ahousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax macha allah su ko defee nag tey dañ leen a bëgg indil lu am solo loo xamante ni gis nga nit bëri na ngay wut lu bare mënoo coo jot moo xam lu mu mën a doon fekk na yow saw yaram moo bëri ay gàllankoor rek jafe-jafe sa yaram moo tëju yaram nag bu tëjoo dañ koy raxas ba mu set wicc ba lépp xanaa mën na wax nañ ne nit ki bi yaramam setee wicc sax du jar sax muy sangoo ubbeeku wala dara te fekk waaye ay xéewal day ñëw ci moom. nit day am lu nekk ci moom loo xamante ni daf koy yàqal moo tax fexe leen ba seen yaram di set am na ci xeeti càngat yoo xamante ni boo ko laalee lu mu fekkoon ci sa yaram liggéey la rab la seytaane la gàllankoor la tëju la umte la lépp lay raxas ba mu set moo tax fexe leen a am ci càngat yi nga xamante ne lu yomb lañ koy joxe te mu raxas saw yaram ba mu set ndem som na suñ borom subhanahu wa taala su ko defee tey dañ leen a bëgg a may benn secret boo xamante ni incha allah képp koo xamante ni def na ko di nga bëri xéewal lool ak wërsëg lool waaye nag na ngeen bàyyi xel bala ngeen koo def ngeen fexe ba seen yaram set. bëri na ñuy joxe ay càngat yu jëm ci wërsëg nit ki di sangoo te du gis fekk na la nekk ca moom ca yaram wala nekk day leen raxas seen yaram yi. bëri na ci ay ñaankat yoo xam ne loo leen mën a wax bala ñu laa ñaanal dañuy fexe ba njëkk laa jox loo xamante ni day raxas sa yaram ba pare ñu lay soog a jox ñu lay soog a jëflante ca la nga leen wax ndax xam nañ ne li ëpp ci li indi gàllankoor loolu la. nit ñi mën nañoo ñaan de mais ñu bari dañ lay defal te duñ dindi li nekk ci yaram mais bépp sëriñ boo xamante ni day njëkk dindi li nekk ci yaram ba pare di la soog a jox nga sangu kooku résultat daf koy yomb te ñu baree bare duñ bàyyi xel lool. képp nag koo xamante ni bind nga juróom-ñeenti aram na sa boole ko juróom-ñeenti kayitu 500 sangu ko juróom-ñaari fan